gaay li man ngay wax patriote yépp gis nga waruno bàyyi Ousmane Sonko gaay di ko wax lu ko neex booy Mohamed mi si turu sell bi mu yor sax moo tax yow booy ku réew nga booy yow booy Ousmane Sonko daa nekk sa morom nga naan non man toog naag doomi Macky Sall xaw ma la yow yow yaa yabaate yow mel na waa di sekk nga respect boo ko gisee defe ni mooy sa bàyyi sa bàyyi nag bu demee ba duul na nga toog si télé bi ni sama bàyyi ku mën a duul la comme nee nga Ousmane Sonko buy fen da nga naa da ngay fen sa bàyyi buy duul da nga bàyyi ku mën a duul comme da ngeen réew da ngeen xam ñun ñoo leen gën a réew fop li Cheikh Bara Ndiaye waxoon nag laay wax patriote ñun ñoo war a jug Ousmane Sonko warunoo bàyyi kenn di ko dépassé ti wala kenn taxaw di ko wax lu ko neex Ousmane Sonko ñun wan nan ñu gis mu jëf ñu gis kon nag yow booy da ngaa jug jugu bañ a naan nama bi ma toog ak doomi Macky Sall yow yaa réew te xamadi yow booy kur ñu sa réew nga yow ñun nag lii ñun ñoo ko war a fajaa ndax booy bi réew na trop liberté d' expression am na mais respect tamit am na réew nga